aleykum salaam. Tos. waaw. ziar naa la. delloo ziar. cool. sant bu baax. ay am jàmm. waaw maa ngi am jàmm bu baax a baax. alhamdulilah. nga suba si. suba saa ngi nii. Tos man dama laa soxla woon. soxla ba jàmm la. jàmm la kay. yéen xam nga yéen doo leen def jàmm. ay musiba rek ngeen di def ndax yéen doo leen changé barki Dembo Njaay fii lañ leen weer. waxal Baye Modou yow laay déglu man dama yaa xam te. Tos dama laa soxla woon quoi. soxla jàmm. waaw Tos daa ngi fecc sa kanam gi tamit ginnaaw ay jàmm. Baye Modou te ngaa wax li ngay wax man dama yaa xam te de. waaw baax Tos ginnaaw kër gi yow yaa fi gën a jàng te kenn naa tablewul ni nag yow yaa fi gën a jàng. waaw macha allah. macha allah waaw. man dama am benn problème quoi. problème. lan la yàlla wax. ci weeru koor. waaw. ngay seetaan porno quoi. yàlla yàlla wax si weeru koor ngay seetaan porno. waaw porno mooy lan mooy filmu Mickey yi wala. Tos porno du loolu porno mooy. mooy góor ak jigéen yuy sekk rapport. allahu akbar. laa ilaha illallah Baye Modou may ma tuuti. Baye Modou nga ne. Tos dégg nga ma jooy la waaye yow tamit. Baye Modou ka moo daan seetaan porno. man. subhanallah. Baye Modou est-ce que xam nga lu yàlla wax si loolu. seetaan porno benn boo si seetaan boo jullee ñeen fukki guddi yàlla du nangu sa jaam. Baye Modou xanaa loolu déggoo ko. sa kam Baye Modou ñaata jour nga seetaan. porno bi 10 jours. allahu akbar. laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. ay waay gone gi yàqu na. yow est-ce que xam nga ni yow benn vidéo boo ko seetaanee ñeen fukki guddi yàlla du nangu sa julli. yow nga seetaan ko fukki guddi fukki bis nga ko seetaan fukki bis xanaa xam nga seetaan porno yi moo indi lu xew si jamono bi ay lomotif maanaam loo seetaan si vidéo porno yi rek moom ngay jëfee di filmer di wane say awra nga naan nga jàpp ne mooy tendance si dëkk bi mooy buzz. gàcce boobu surtout say waajur buñ ko gisee loolu bàkkaar bu si nekk rek bul xam lan la wala ñooñu dañoo fàtte ne bis du ñëw duñ dem yoma xiyaam. Baye Modou am na lu ma la waxoon si koor gu njëkk ba de tëj saison. affaire xaale la Tos. Baye Modou da nga nuñ koy waxatee kon Baye Modou loolu la nga ko jëfe ci biir koor gi. lan laa jëfe ci biir koor gi. Baye Modou yow nga ne dangaa seetaan porno Baye Modou. Tos nag waaye Tos ma jooy la waaye Tos wax naa la damaa seetaan porno wax ma li yàlla wax rek. moo gën say jàppal ni yow boo jullee ñeent fukki guddi yàlla du ko nangu si benn porno bi nga seetaan ñeent fukki guddi te kontaan nag ñaata fan. nga toog di ko seetaan boo demee nga compter ko mais lenn laa lay waxal porno baaxul bu nekkee sa téléphone supprimer ko te nga xam ne yàlla santaaniwu ko boo gisee nit ñi di fooyee seen awra yi di filmer seen bopp di ko dugal si internet yi wala si YouTube yi wala si TikTok yi lii moo ko indi seetaan porno bu ñuy seetaan porno moo ko waral waaye moo ne porno baaxul te as jullit nga sàkkamtu malaa ñu nekk si weeru koor bàyyi moo ngay seetaan porno bàyyi moo yaa ñàkk jom yaa ñàkk fayda kër boo dee yàlla dina la saaf du la baxal bi yoon da lay saaf damaa bëgg nga jug. Tos yow man xam nga lan moo métti yow lan moo tax yow sa jàng bi nga jàng yow alxuraan nag ni mu sellee Tos alxuraan nag ni mu yiwee Tos yow sa jàng bi yow dara neexu la ci lu dul saaf ni alxuraan lu si nekk yëpp yàlla la si digg formation la waaw formation la moo tax nga bëgg saaf waaw jugal nga génn
jugal. naa ni lim naa ak Issa moom 2 ans buñ ko jullee yàlla du ko nangu. yéen 10 ans sax yàlla nangu seen julli. waa mii man Baye Modou mii jaaxalum Baye Modou may wax muy toog fii naan ma seetaan góor ak jigéen ñuy sëy porno xaw ma dañ ko tuddee loolu bàkkaar bu rëy bu si Baye Modou est-ce que jéewul porno est-ce que jéewul le motif sax ñëw fii di ma jéem a cancamaay naa ma dama doon seetaan vidéo porno est-ce que moom tasaare wuñ ko sax si réseaux sociaux yi waaye mun naa wat si yàlla bu ma ko xoolee si réseaux sociaux yi ba gis Baye Modou muy le motif boppam non bu boobaa dëkk ba la dem direct